ama balsasin la feeñ fa njëreem nee nañ keroog la sëñ bi wax des koo yéem nee na keroog diine ji ak lislaam ji dëgg nañu mbég mu rëy rëy ci gan gi damay marsiyaal te yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawaatu am ku ne xam na ko Sëriñ Saliou at ak ñaari fukki fan ak benn la ko Sëriñ Abdou Lahad mage waaye loolu dañ ko boolewaat ni ñu bokkee Sëriñ Tuubaa ñu bokkee waat ni Sëriñ Modou Asta Jaxate noonu lañ bokkee soxna Fatou Si Jeng libaas noonu lañ bokkee libaas ci boppam waaye liñ koy bokk terewut Sëriñ Saliou ni mu defe woon Sëriñ Abdou Lahad kilifa kenn mënu ko weesu daal ci nangoo am kilifa bokk naa ci ñi daay dégg moom muy wax ni moom Sëriñ Saliou daat ni Sëriñ Souhaïbou moom mooy sama xarit bu ma dee kaf wala may léggan moom laa koy jëmee waaye maag Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Abdou Lahad kilifa lañ ko def goo xam ni fan teg Sëriñ Tuubaa rek fan lañ ko teg li Sëriñ Tuubaa sañ ci ñun lépp itam Sëriñ Abdou Lahad sañal na ko ci ñun te daana ko jëf leen teg ñun ci dina wiññi te duñu ñeeglu ak dina jëmee fa ko soob te duñ ko won dara luy tegtal ni fi mu ne jëmee jugut fi noonu. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. ma ngi leen di nuyu. ñu mbokki taalibe yi murid yi fi daje yëpp tey yéen mbokki taalibe yi murid yi fi daje yëpp. yéen ñi bokki jullit yëpp fu ñu mën a ne. ak yéen ñi bokki jullit yëpp ak fu ñu mën a ne. maa ngi leen di siyaare te di leen balu àq. maa ngi leen di siyaare te di leen balu àq. tey bale àq. tey bale àq. tey fàttali sama bopp. tey fàttali sama bopp. di leen fàttali. di leen fàttali. li nu fi andi bàyyi nu fi. li nu fi andi te bàyyi nu fi. Sëriñ Saliou ànd woon ak Sëriñ Abdou Lahad danañ ca xamee nit ko am kilifa ku nekk noo war a toppee sa kilifa Sëriñ Abdou Lahad itam ni mu ànd woon ak Sëriñ Saliou danañ ca xamee kilifa gu nekk noo war a mate kilifa. Sëriñ Saliou kër musu yoo dogal dara du lenn du ko ñuy wutal soxna du ci njabootam gu ñuy joxe waa këram sax bu ci sëñ bi doon joxe kam koy jox ak ngam koy jox maanaam da koy def man daanaka Sëriñ Saliou door ko yëg. Sëriñ Saliou njabootam gépp ku ci ne foo dem rek Sëriñ Saliou moo la fa yóbbu Sëriñ Abdou Lahad moo la fa yóbbu ci jigéen ñëpp góor ñëpp itam ñëpp la jëbaleen Sëriñ Abdou Lahad ku ci ne fa nga ne moo la fa yóbbu. Sëriñ Saliou mii Sëriñ Abdou Lahad da ko sëdd Sëriñ Basiiru yóbbu ko fa Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Cheikh Say Sëriñ Cheikh Sëriñ Saliou Sëriñ Abdou Lahad mos a méngoo seen i kilifteef. mosuñoo umpante ci dara Sëriñ Saliou mën naa wax sax ne kaas bii rek bala ko woon a toxal Sëriñ Abdou Lahad dana ko yëg man da nga daa waxtaan ak moom ci biir wax jamono li ko Sëriñ Abdou di yëgugul de moo tax mënu ma ci def dara. njabootu jullit yëpp ba ci waa addina bi sax ñi ci ànd ak xel ku ci ne mën na caa gis nu muy àndee kam àndal ak ko ànd ak nit itam nooy nangu ma àndee naa ak yow ci wàll yëpp ci métier aada yi ak métier diine yi. ñoom ñaar seen diggante ak seen doxin royteef la ci nun ñëpp ndax luñ di jàngal la luñ la wan la te du lu yàgg luñ dund lu ñëpp fekke la kon doon sax loo xam si dafa weesu wala bañ naa fekke wuñ ko dégg nañ ko amoon nag ñi ko doon dégg déedéet. wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Touba rek lañu ko def. fi leen sëñ Touba tollu kenn ku ne da nga doon xool sëriñ Touba ci sa bopp waaw man amul kenn koo xam si ne da nga xool leneen loolu ci yow Sëriñ Touba kese donte yaatal nañ ko ci ñi bokk Sëriñ Touba ñëpp it loolu moom dafa amoon lu dox seen diggante ñoom ñaar ñoo xam ne maanaam kenn ku ne mën nga cee teg sa bët. Sëriñ Abdou Lahad mas na ko ni Sëriñ Touba digal xamal na ma ni bu ñu demee ca barabu Sëriñ Touba ba loolu fa ñaan yàlla dana ko nangu man jotaay boobu defe naa bi ma koy wax Sëriñ Saliou Touré ak si Moustapha Diaw fekkee woon nañ ko. mu ne ba ñu àggee Sëriñ Abdou Lahad di ñaan ne moom mu toog bañ a ñaan bi ñu génnee Sëriñ Abdou Lahad ne ko Sëriñ Saliou loo ñaan nee ma ne ko man ñemewuma ñu ànd may ñaan ngay ñaan may ñaan sa biiru ñaan ci laa tàbbi. ñoom de Sëriñ Touba jox na leen cër bu wér boo xam ne su ko jaxasoo ak ñoom gis nga ko wala boo xam nga ko. Cheikh Saliou wetal nga noo sa dem gi daal jaaxal nanu
yow lanu xam nga dem banu fu ni jëlee te xel mu dal. sëñ Saliou mii tamit dem ci daara yi nii di delsi moom waxtu wane da koo def ab liggéey ñoom ñëpp xam nañ ko ci. waaye fu mu na masa narañ am ñetti fan yónnee na ci siem laan ne ko man kat maa ngi waaj a dem barab sangam ci daara yi te xam naa lu mu gàtt gàtt jàpp naa fa am ñetti fan ngir bu ko dee soxla ci diggante bi. daaray got jee at mu ne si ak xabaan sëñ Saliou dafa daan dem ñaari weer la yu taqaloo yoo xam ni bala faa delsi ci diwén waaye balaa dem day tàggu sëñ Saliou siem laat bu demee ba am fa fukki fan ak juróom siem laat da koy gane si am fa ñetti fan yu taqaloo. daaraam yi lim koy jege mu waaj bëgg a dem got wala xaban bëgg a jóge fi dem fa ci biir waxtaan da ngay wax mu ne li ma ko yëgalu ko sëñ ma gën a maa dem boo te maa ngi koy waaye li ma ko yëgalu ko sëñ moo tax mënu maa dem koo xam ne sa kër ngay jóge dem jàll sa kër boo ne li tax yëgalu ma ko moo tax mënu maa dem waaw kon da ngay xam ne kon ñooñe am na luñ jàppoon te doon ko te doon ko doxal. tool yi Serigne Saliou sant yëpp ci diggante 1934 ak léegi nga xam ne tool la yu moom du ay dogluwaan bu ci ne bu ko dogloo ba jotee day dem fa Serigne Blaat xamal ko ne ko sabablu naa barab bu ma liggéey la Serigne Touba kat waaye maag tool yaanu boole yilif buñ ko dee ruuj Serigne Blaat yi fexe nañ ko ruujee bu ñu koy santaane mooy fexe nañ ko santaane. wala takunu kallati nasla fa ansihum anfusahum. wala takunu kallati nasla fa ansihum anfusahum. noo ngi ñaan nag. noo ngi ñaan nag. ñu ngi leen di sant itam. na ngi leen di sant itam. tuub jëm ci yàlla sunu borom. tuub jëm ci yàlla sunu borom. waxtu yi waxtoom la lool. waxtu yi waxtoom la lool. waxtu yi waxtoom la lool. te sunu borom moom. te sunu borom moom. li mu diggee woon. du ko wuute mukk. du ko wuute mukk. sëñ la di tém jëpp du wan lenn lu tug taalibe sëñ Saliou waxi nopp. ngërëm ñoom am nañ ko dañ ko judduwaale waaye nag lañ koy am njariñ xam am njariñu ngërëm moo tax bu seen ñu wut lu ko yokk ni tubaab xamee njariñul xaalis surtout siif bu ka ci gën a nekk milliardaire moo gën a mën a toppatoo ab dërëm ak ab saytu benn centime bu fanaanee àll ci guddi gi du nelaw ndax dana xam la tax moo fanaan la wala lu ko lu te centime bi fanaan si jaral na ko lu ne ñoom it ngërëmu Sëñ Tuubaa noonu leen jaral luy tax ñu am ko ak fu ñu ko séentu mu am ko lañ koy am di ko bari la mosuñu koo doyle waaw kon doonu lu kenn di doyal doonu lu kenn di doyle. Sëñ Saliou waxal na ni dee leen wéy ndigal tamaña topp xel ndax xel moom leeru timis la cim lëndëm rek lay dolli borom jëmee kii ndigal leeru lëndëm fajar la day gën a leer rek loolu nag kon dafa mel ni mat naa jàppe ci loolu daal. nga gane ci jël sosin ba ni nga dellu ak tesin jaddoo fi yoonu sunna si te wax ji am na fi ba. man bi may tarbiyu ci daara ji ba muy jotal ngërëm ci sama digganteeg Serigne Abdou Lahad dafa mel ni lu ko andil ab jël moom Serigne Abdou Lahad daa téye ci loxo Sëñ Saliou ne ko mbaa xam nga leen mun naa ma ne ko fas naa yéene doom ju mu amati yow laa koy jox doom ju mu amati yow laa koy jox ba muy ñetti yoon mu ne ko maa ngi koy tàmbalee ci Amsatu ak Moodu ak lim na de ak Seexuna ak sëñ Seex lim na bay dëpp juróom ne ko ñooñu moom dañuy daal di ñëw waaw ña ca desit am na ñoo ña nga ci chrétien yi ba di jàng ak yeneen yu yëpp naa leen dajale andil la leen. dafa am bis boo xam ni damaa jóge njurul travaux bi paan lu gudd la neexut a leeral fekk na suñu Abdou Lahad sax yeewee ko waaye jotaay ba fekke na ko. booba nag la ma doon dox dafay lu jëm ci travaux bi nga xam ne moo nekk bay laa te diñ may ndox nun waa njurul tañ toll ci jamono ndeqi sëñ bi xaalis bi Fallou Seck la ko yónni Fallou Seck sax indi na yeneen i xaalis yu bokkut ak xaalis bi sëñ bi ne ko xaalis bi may laaj du bii ba yàlla dogal Fallou indi xaalis ba sëñ bi ubbi ko fekk ca fukki junni ak bataaxel bi nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad bindan lii de ragal naa ko ci lool Sëñ Saliou daal di génne bataaxel bi fóon ko taf ko ci ab dënnam lemaat ko téye ñun ñëpp kenn gisu ci bataaxel ba mu daal di génne xaalis bi nag téye ko def ko nii yaar yoon daal ni xaalis bii de mu ak lettre bii ak doomi Sëñ Abdou Lahad ji nga xam ne doomi Touba demee ndeyam noonu la ko Sëñ Saliou nettalee mooy soxna mi dem waaye moom loolu la wax moom laa yëg ci lu ma Sëñ Abdou Lahad mujjee yónnee daal ni ba mu koy yónnee de doomi Touba ji dem jooju la booleeg doom ji ak xaalis bi ak bataaxel bi ni ma daa bind ci bataaxal bi ne jàpp naa ni kii lay mujj am te sama ñëwat gépp dama ko teg ci sa loxo ku ci mën a jibbalu mën koo wax moo koy waxal boppam koo ci xam ne mënu koo wax maa ko koy waxal daal ni waxal naa ko nag kii xam ne mën a gu ko ci lettre bii xaalis bii laa ko seeree
bu màggee na dina dikk yeesalal ko boppam sëñ fu xaalis ba teg ci sama loxo ne ma bu yàgg ba tey ma bëgg fu ma def xaalis bi ngir mu sakkan goo xam ne fekk at nay tukki sim xaalis njariñ lay fekk sim laat travaux boobee nag li fekk nit ñi di ca naan yàlla di ca fay sim laat loolu laa ca fàggoon fa xaalis ba jox ma def ko ci travaux bay laa bi ci fukk ak yentam di xaama wam sasi di at mu tiis ba mel ni ren jii dellu si loolaa dëppoog ñëwug sëriñ bi Tuubaa mu ñëw si yaare dal di toppi taaw baa fekki magam ju baax ja am di Mustapha jébbal ko boppam mës la juuyoo kilifa. ñoom ñaar ñooñu nag dañuy nit ñu jafee xam ci àdduna ndax seen lépp saayir lu ne dañ koy nëbb dañuy nëbbeeg ndëmm ku ci defan sax ba fasetal luy te loo karaamatal ay ni ka nga wax ka ko fekk nag naa ko boo ko waxee dee da nga ko tëgg ko wax ko loo xam si ne kooku du ko ñemee génne boobu wax ji bëree bëri kooku du ko ñemee wax day xam ne da nga ñëw taggub sëriñ wax lu mu def lu réeréeréy yow nga xam ne kii ma de sëriñ bi kat ànd nañ mu def loo xam si ne moo gën a kawe lu waaye ñi mu man ñi muuma koo nga waaw loolu nag jamono toll na fi kenn sëriñ bu ni ñu ngay génne kiraama ya nga am waaye ñoom ba fi mu ne nii ku leen xamul mooy dox di wax ñi nga dégg ñu wax ñëpp dañuy tandalee ko waaye ñi leen xam ñi mu ñoo netti li seen jëf. am na lu sëñ Tuubaa waxan nag. am na lu sëñ Tuubaa waxan nag. doomu aadama ju ne. mu ne doomu aadama ju ne. yàlla taqale na ko ak ñaari biir. yàlla taqale na ko ak ñaari biir. biirub jëmmam ji. biirub jëmmam ji. ak biir bàmmeelam. ak biir bàmmeelam. biirub jëmmam ji. biirub jëmmam ji. bu mu ko itteel. lim ko itteel. bu mu ko itteel. bu mu ko itteel. kii ko boole moom warul na ko lu mu ca def. kii ko booleeg moom warul na ko lu mu ca def. bàmmeelam. bàmmeelam. ni itteem. nay itteem. ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. Serigne Saliou mas na maa dégg mu wax ni mooy at mi suñu am laat yokkee jumaa ji ñu di ko joxub xaalis ba ci yàgg soxna wàllu mi dikk indi lam joxe Serigne Saliou di ko xool ba ci yàgg mu ne ko wala yow li nga jox doo fii la mën a yeme mu ne ko sëñ bi xaalis taxul mu yomb lool de sàllaaw dañ dajale naa li ma am lépp mi ngi nii sëñ bi ree mu ne ko sëñ bi xaalis yow mii rek la yomb waaye yombul ñëpp de sëñ bi ne ko loolu de gëm naa ko ndax yàlla wax na ni loo ñàkk ngir moom nangam waaye mas na maa wut condamné dajale ci li ma am bëgg bu màggal gu màggee ma waajale ko màggal gi seen laat fekk ñëw fi laaj ma ko fab ko yóbbu daan ne sedd gam sedd sama xol ci xam ne am naa kilifa te sañal na ma lu ne day mën na maa may lu ne. yow yàlla ñoo ngi lay dagaan xaboom ba moom nay wala ngaan leera nga am kulla samaan ci barke sun yonente ba ñaan yàlla mu taas ci seeni barke def leen yéen ñëpp ngeen di ak ay mag defal leen ngërëmu Sëriñ Tuubaa nun ñëpp ñu am ko ndax ñoom loolu lañ doon sàkku lañ ko doon am nga xam dañ ko judduwaale dañuy mel ne dañ ko teg fee saabu ni di wutaat luñ ca dolli. taalibe yi itam ñu xam ni kooku ci digg rek mu ñaanal Sëriñ Tuubaa nangu ko defal na ko ci màggal gi boole ko it ci li ma war ci màggal gi muy ci wax ji muy yëkko jëkkan bu dee yeneen dana ci topp ëllëg itam ak wala yeneen at Sëriñ Tuubaa nangul ni lépp. ñaan yàlla yokk seeni leer taasu ci seeni barke li ñu yéene te koy mébé te fa seen ko yéene liggéeyal nañ taxawoon ñoom doon ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa nun ñu war a taxaw liggéeyal leen ko loola ñu ñaan nañ li ko Sëriñ Tuubaa nangule woon ak Sëriñ Tuubaa nangul na ko nun ñëpp ak yéen ñëpp nangul na liggéey booba. addina ji itam ma ngay dem dëddu na te daw mënu koo jot mu gën a wuti mu gën laa dëddu loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu yàlla sunu borom nag loo jege lu jëm ci moom mu jege lu ko ëpp mu jege la lu ko ëpp mu tuutee dalay gàttandu nan jëm ci yàlla mu ngay fàttali bu baax a baax de maa ngi koy fàttali bu baax a baax de